sa wet ak sa borom yéen ñaar rek mooy laaj nga koy tontu ay waaye rafetal sa àdduna ngir bu ëllëgee sa banque mën a fees ay xar baax. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asamiul alim. ñu ngi nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi seetaan à travers tout ci àdduna bi yëpp donc di ko dale ci ñi nekk Sénégal ak ñi nga xamante ne ñu ngi nekk à l'étranger yi nga xamante ne tout le temps ñu ngi seetaan di ñu encourager donc tey on est là ñu am gan bu spécial bu ñu tey seet si ñun waa Kocc Barma Events comme ni ñu ko sunu DG jàngalee rek sunu yitte yëpp mooy askan wi sunu yitte yëpp mooy fu askan bi tollu am naxar ñu jóg dem def sunu démarche indi sunu xalaat dem seeti experts yeeg borom xam-xam yi tàllal leen micro ñu mën a waxtaan ak ñoom bu ko defee ñu jox ñu sunu xalaat ndax ñun Kocc Barma sunu yéene mooy xamal ndaw ñi lu ñu xamul woon bëgg Sénégal mën a avancer. donc pour loolu tey moo ñu indi fii ñu nekk ci kër Serigne Ngagne Ndiaye bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté kenn ci Sénégal mu nekk benn jeune boo xam ne référence la ci jeune sénégalais yi parce que fii la nekk ci réew mi demul bitim réew demul fenn fii la toog di liggéey. jël liggéeyam jël ko au sérieux di ko def ci anam bu rafet bu nga xamante ne tey mën nañ ne référence la ci bépp jeune sénégalais tey fii Sénégal toll actuellement xol yépp tooy maa ngi ci profité di jaale waale ñi nga xamante ne dañ ci ñàkk seeni doom mu metti lool parce que li dal ci Sénégal ci ñëpp la metti ku dul sénégalais sax dafa metti waxtuma la ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi gis li nga xamante ne mooy dal suñu jeune frère yi donc à l'occasion de cette situation là tey moo tax ñu génn ñun waa Kocc Barma Events génn ci beneen façon bi nga xamante ne gars yi génn wuñ fa ñu ñëw toog ak sunu jeune frère di un jeune marabout qui est très connu au Sénégal très respecté aussi parce que ça fait des années mu ngi ci liggéeyam di ko def ci fulla ak fayda mu nekk koo xamante ne ku ñu nawloo la tey ñu seet si ko ci situation yu mel nii ñu bëgg ko tàllal loxo waxtaan ak moom mu jox ñu xalaatam ci situation actuelle bi nga xamante ne moo dal ci Sénégal te mu metti Sénégal yëpp donc ginnaaw bi ñu nuyoo pare sëriñ bi ñu ngi lay nuyu Serigne Ngagne Ndiaye xam naa ne kenn dootul présenté ci àdduna mais ma bàyyi la rek nga nuyoog mbokk internet yi ak waa mbokk Kocc Barma Events bismillah. a'uuzu billahi samiil aliim mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa salaatu wa salaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di nuyu. Seydina. di leen masawoo si timit coono. di nuyu askanu Sénégal di leen nuyu. tey boole ci tamit di ko tàmbali ci kilifa diine yi rawatina ci sunu xalifa yi di sunu xalif général de Tidiane Serigne Mbaye Sy Mansour ak njabootam gépp ak sunu wayjur du suñu sëñ Mountakha Mbacké ak waa Ndiassane ak bépp xalifa yi ak waa Thiénaba ak waa Cheikh al Islam ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di masawu tamit Sénégal ci xew-xew yi am ci biir Sénégal di ci masawu képp koo xamante ne yàqule nga ci baa ñi nga am ci gaañ-gaañ tamit di jaale ñi nga xam ni yàlla def na moom la ci seen bakken te yàlla tudd lu mel noonu may leen di jaale di ko jaale seeni wayjur tey ñaan aussi tamit yàlla def ci biir Sénégal jàmm alhamdulilah amiin donc nuyoo bi leer na Serigne Ngagne Ndiaye donc actuellement bi loolu amee tey gis nga li nga xamante ne moo am ci biir Sénégal te nga jaar ci léegi mu nekk situation boo xamante ne métti na képp koo xamante ne sénégalais nga donc Serigne bi tey lan nga ñu mën a wax ci tey boo doon wax ak njiit yi nga xamante ne ñoo jiite Sénégal ñoom njiit yi tey boo doon am benn comportement boo xamante ne nga wax ma comportement bi nga xamante ne moom la njiit war a yor à l'égard de son peuple tey lan nga may wax. waaw xam nga. njiit dafa nekk loo xamante ni yàlla du ko def n'importe qui yàlla ku mu tànn ba teg la ci kanamu doomu aadama yi jiital la du càggeen ni nit ñi nekkuñu ay nit tax ñu jiital la dañuy nit ngay nit yàlla jël ndogal bi tàbbal ko ci sa kaw comportement njiit nag dañ ciy njëkk a bàyyi xel mooy gumba ak li ñuy wax tëxlu ndaxte olof dani ku jiitu xaj baw la ku boj bukki xaj baw la ci cadre njiitum réew li ñuy séntu ci moom mooy
gumba taxlu muñ tey jéggale jëlale tey jëlale soo ko deful bëri na yu mel nii yewwoo ci yeneen réew ñu doon ko seetaan ba mu ëpp loxo dëgg la tey jii tey lii xew nii ci biir Sénégal man su ma ci lancé appel son excellence président Macky Sall li ma koy wax mooy dem ne li ma koy xamal moo di askanu Sénégal dafa am lu ñu séentu woon ci yow am lu ñu séentu ci yow ba tey seen yaakaar tasul ba tey ñu bàyyi ko xel ci yow ba amoon confiance yëkkati seen i carte fal la ko yaakaar bu rafet lañ amoon yaakaar bu rafet lañ amoon ba tey sax mën naa ne yaakaar boobu ba tey sax tasul waaye lépp loo séen ci àdduna dafa am lu ko waral ok mais liñ koy lancé appel moo di askanu Sénégal am na feneen fu ñu koy xaar fudul ci yii nii xew ci réew mi dëgg la am na feneen fu ñu koy xaar waaye nag tey ji tey mën nañ ko ni bu ñëpp kilifa yëpp bokkoo tàllal loxo ànd ngir dox jàmm moom it nañu fekk si ci jàmm jooju ñuy ñaan may kilifa yi li ñu bëgg ñu mën a ànd doxal liggéey sunum réew xool nan la ñu war a mën a taxawee askanu Sénégal te Seydina soo seetloo Sénégal ni mu demee metti na soo seetloo Sénégal moment bii tartar yi am na dinaa ci ñëw soo seetloo Sénégal ci leneen ak leneen yaa ngi dégg mais ba tey ji tey boo ko dee xool li ma ko mën a conseiller moom ci comportement bi président war a yor mooy da ngaa war a yërëm sa population dëgg la donc kon président de la République message bi nga xamante ne moom lañ lay jox en tant que njiit pardon en tant que njiit des Sénégalais moom la sëriñ bi wax étant jeune sénégalais tey moom moo am actuellement nii population bu mer donc léegi li ma bëggoon a xam sëriñ bi mooy que ne ak lu ñu yaa ak actuellement lan la ñuy xaar ci moom ci situation yi nga xamante ne yu mel nii la lan la ñuy xaar ci président de la République waaw xam nga situation bi liñ ciy xaar ci président de la République boo ko dee xool man maa ngi dépp ba tey maa ngi toog di xaar keneen tamit mi ngi toog di xaar ndaxte fu jàmm am laneen lu dul jàmm xaju fa li ñuy xaar ci moom mooy moom ci boppam safara wii tàkk ci am réewam moo war a uti ndox moom ci sotti pour mu mën a fay ci kaw nag askan bi nangu ni Sénégal réew la moo xam ne ci droit la ñuy dox dëgg la mais damay dégg ci booy ñuy wax ne que président dafa war a dégager que dañu doyal ci moom les jeunes sénégalais actuellement dañu doyal ci moom mais man damay laaj ne est-ce que moom président mandaam jeexagul est-ce que actuellement moom mën na ko fi jógee il faut mu continuer mandaam non xam nga bu fekkente ni génne nañ waxu far nit ki lu mu bon bu dikkee ci sam réew la mu la defal ci lu baax sant ko ci waaye nag xam nga Sénégal dafa am nu muy doxee ni ñuy songe nit sopp ko bëgg ko wax ko ci lu baax tey noonu lañ ko mën a détester xaas ko xeeb jëfam dëgg la nit kenn du ko xeefal jëfam lu mu gàtt am na lu mu def dañ ko koy nangul waaye liñ koy mën a xelal ci boppam mooy mu gëstu population bi rawatina jeunesse bi te coow lii xew nii xam nga tey ji tey bu fekkente ni Serigne Ngagne dafay wax ngir lu ko président Macky Sall du jox wala muy wax ngir lu ko président Sonko jox wala keneen ak keneen kon du ma waxal kenn dëgg te dañu ni nga waxal nit ñi ngir li leen neex ak waxal ci kalimatul xaq mooy waxal yàlla kuy waxal yàlla nag dëgg rek ngay wax dëgg la li may waxal yàlla nag lenn laa ko wax dama ko ne yow président Macky Sall dama lay lancer appel en tant que un ami man Serigne Ngagne li ma lay wax moo di coow lii bokkal ci ñi yow yaay première personne bi nga xam ne yaa mën a jël ndox mu sedd sotti ko ci coow li mu sedd dëgg la aussi tamit nga gestuwaat kilifa yi nga xam ne kenn ku nekk bàyyi woon na la xel ba ñu ànd ñun ñëpp jàppale la ba nga falu ci biir Sénégal dëgg la kon tey jii loolu am na na nga fexee nga loo mën a sotti ci lii ndox mu sedd ñu continuer le travail est continué dëgg la li ñuy wax rek mooy que ne sénégalais yi fi ñu toll nii dañoo jaaxle parce que ça fait 1 an y a tas de jeunes sénégalais yoo xamante ne ñi ñàkk nañ seen liggéey ñi dematuñu fenn on a perdu trop d'emplois parce que man nee naa li ma gis ci dëkk bi nii actuellement du leen lu dul xiif ak sonn
xiif ak sonn dong moo ko waral. donc président il est temps que nga xoolaat sa mbir waxtaan ak sa gouvernement. parce que yéen la fi yàlla teg. ni ko sëriñ bi waxee am na ñoo xamante ne tey ñu ngi toog Sénégal te ñoo gën a jàng président téeméeri junni ñu ëpp koy diplôme. ku leen joxoon Sénégal ñu présider ko. mais yàlla yow la dogal nga nekk fi donc dawal yërmande askan wi donc yow suma sëriñ bu fekkoon conseil booy jox président dernier conseil bu ndaw lan mooy conseil bi. conseil bi ma koy jox. mooy. naam moom président de la république. am na lu muy commencé développer di ko defar. am na lu mu jot a defit buñ ko xeebal. waaye xam nga li waral coow li Sénégal dafa bëri ay jeunes. jeunes yoo xamante ni tey majeure partie jeunesse bi yëpp xaaj bi amuñu jàng amuñu xam-xam. rawatina ci jeunesse bi nga xam ni jàng nañu. am seeni diplôme dem ba am baccalauréat te amuñu liggéey. dëgg la. rawatina ci jeunesse yi nga xam ni. ñi ngi jàng mais amuñu ay moyens. comme loolu la ñuy wax chômeur n'est-ce pas. léegi tey ji loolu. mu fexe mu xool naam bëri na lu muy liggéey. mais na bàyyi xel jeunesse bi. xool jeune bi amul xam-xam. nan lañ ko war a mën a jàppale mu am formation professionnelle. pour ñu mën koo jàppale ko mu mën a jàpp ci dara. gis nga fu dara nekkul dafay neex a këf. waaye nit bu dara nekkee ci boppam. deetul talati comme lii xew tey. dëgg la dëgg la. il faut la ñu utal jeunesse bi lu leen occupé. macha allah loolu c'est important. de trouver des emplois pour sama génération ndax bu ko defee ñu mën a jàpp dara. parce que vandalisme bi ngay gis ci booy yi. ak li ma gis démb man damay gis ne rancune bu yàgg nekk ci xolu booy la. donc liggéey amul booy yu lekkuñu naanuñu. donc loolu rek moo waral lii lu ni mel. donc et que man damay wax ne que booy yi ci bari tey ñu ngi jug am na ci ñu bari ñoo xam ne Sonko yitteelu leen. déedéet mais injustice beeg li nga xamante ne mu ngi am ci réew mi ñu koy naxarlu loolu rek moo tax ñu jóg. donc président encore une fois ñu ngi lay bàyyi xel njiit donc nga dimbali ñu ci bu baax a baax. donc bu étape boobu jàllee sëriñ bi damay dellu di la laajaat que injustice bi ngay gis Sénégal kumba am ndey kumba amul ndey kii day tooñ farul ak nguur ñu làq duma kii far ak nguur tooñ ñu jël taf si boor wala ñu camoufler bàyyi mu jàll. loolu tey boo ci doon wax ak lan nga ñu ci mën a wax ci xaddis boo xamante ne lu yàlla mën a wax ci njiit ak ki nga xamante ne njiit boo xamante ne dafay dëggu à l'égard de son peuple. waaw xam nga am réew bu yàlla dogalee. justice bi na mu war a doxalee ba population bi kontaan ci moom bu ko doxalewul. loolu mooy yee fitna ci askan bi. tey jii tey. mën nañ ni ku ma ndey ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. bi ñuy tudd ci réew mi. tant que dañul ci biir Sénégal du jag. tant que baadoola bi amul loxo bu gudd. branlon amul branlon. néew ay sagar. amul capacité. su fekkente ni borom capacité bi da koo tooñ ba pare nangu la mu moom. wala jaay ko doole dem ca justice ba teg ko fa lu mu mënta teg. yaa ngi dégg. loolu dana dem ba toll foo xamante ni. day yàq askan. dëgg la xam nga tey jii justice bi ci boppam suñu seetloo di kenn kàddu moo am. mooy kàddu yàlla gi. te sunu sëriñ ba alxaaji Abdou Aziz Dabakh Malick daana ko wax. lépp loo xam ne mooy suqali Sénégal. lépp loo xam ne mooy suqali réew mi. ñun ñëpp mu nekk suñu itte te bàyyi xëccoo bi ak ŋaayoo bi. ñu tey ji tey ci assemblée ba ñuy taxaw di wax la ñuy dogal ci li jëm ci réew mi. assemblée boobu yàlla am na assemblée bu ni mel. te benn kaddu rek moo fay taxaw mooy kaddu yàlla suñu borom. te gis nga tey. ku taxaw mu ci waa ñi yor justice bi. su fekkente ni dañ ciy war di atte te li ñuy atte ñu koy war di teg ci dëgg. kuy atte te li ngay teg doo ko teg ci dëgg. da nga am daanub yàlla te ëllëg da nga taxaw layoo ko ci. lu mat a bàyyi xel. kon dañuy bàyyi xel. nootante bi. waaw nootante bi nañ ko bàyyi xel. nanu bàyyi xel farandoo. gis nga farandoo réew mu am du jag. dëgg la. bu fekkee ne dañuy Serigne Ngagne tey président Macky Sall la àndal. mais kon du ma nangu ko wax président Macky Sall dara. mais Serigne bi yow damay dégg doguma la sax mais damay dégg des fois ñu nekk Serigne bi daf doon politique et cetera Macky jox na la fi xaalis bu bari je sais pas. ay rumeurs yu may dégg la rek xaw ma ndax ban parti nga bokk c'est pas. non xam nga. rumeurs yooyu am na fi. xam nga yooyu c'est un rumeur. encore li ma la mën a wax mooy. naam si politique nañ. ok
yor nañ mouvement. et puis encore nekk nañ un président mouvement. 3F liggéey sa réew. ok ñu naan ko fit fulla fayda liggéey sa réew. dara c'est vrai mais xam nga dafa nekk dafa am loo xamante ni dama am sama cër à part. boo xamante ni bur yàlla moo la ko defal. dëgg la macha allah aussi tamit ñu judd ko fekk ko ci bàyyi. kon loolu toujours loolu li mu concerné. mooy sama diggante ak sunu borom. ok mais li nga xam ne askan bi ñoo ko moom. ñu war a jug bokk ci ñi nga xamante ni. dañoo bokk ci serviteurs yi nga xam ni. serviteur population bi lañ. pour xeex injustice bi am ci réew mi injustice bi. xeex ñi nga xam ni xamuñu seen àq ak seen yelleef. ñi ak ñi nga xamante ni dañuy xañ nit ki àqam ak yelleef. xam nga tey jii tey. justice ñoom ñi ko yor duma ci xuus c'est parce que. nekku suma domaine. mais tey jii tey li ma ko mën a wax mooy. li jëm ci wàllu justice. ku ca bañ a yegg. waaw da ngay bañ a tooñ. dëgg la dañu déggandoo lool ñoo déggandoo lool gars yi donc li ca biir justice ku ca bañ a àgg ku ca bañ a yegg da ngay bañ a tooñ. donc nag kon président yow ak sa gouvernement encore une fois njiit yi nga xamante ne ñoo fi teg les magistrats les procureurs les avocats donc tey kenn ku ci nekk rek looy def rek na nga séddi ne ëllëg di nga jàkkaarloog sa borom. te booy àtte am réew ku ko yor bëgg mu réussir donc il faut mu ànd ak dëgg. parce que dëgg rek mooy dëgg la ca ginnaaw dëgg lépp ay caaxaan la. image yi dem yi man neexuma ma la doon laaj sëriñ bi tey bu fekkoon ne dafa am message booy jox opposants yi ban message nga leen di lancé ak kilifa yi nga xamante ne tamit ñu ngi ci kër nekk ak seen i doom tey lan nga leen di wax pour ñu mën a téye seen i doom pour ñu bañ a génn ci tali bi. waaw ma dolli waxaat alhamdulilah rabbil alamin santaat yàlla bu baax rek xam nga opposant mooy ki amul. tey wut. waaye xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni li man dinaa leen jox conseil. mais il fallait que tamit ñu am loo xam dañ koy wax. gis nga Sénégal tant que bàyyiwuñu. boo nekkee ci fekkee na ne yow yaa nekk ci nguur. jàpp ne yow doo nga yaa baax. ku nekkul ci nguur baaxul. opposant yi fi nekk nii tey di xëccoo. waaw wax ma ci kan moo ci ñemul nguur. bu fekkente ni gëm ngeen Sénégal. su fekkee gëm ngeen population Sénégal. su fekkee bëgg ngeen Sénégal avancé. ñu bàyyi taal yi ñuy xamb. ak di roofalante. ak di nett tax coow li muy bari. bëri na ci opposant yoo xam ne génnuñu. dëgg la mooy dañoo toog seen biir kër. man de nee naa la ay appel ci téléphone. di taal ab taal. man de nee naa la benn Barthélemy laa gis ak Khalifa Sall. ñi si des ñëpp ay téléphone laay dégg ñuy woote. mais ñi ci des ñëpp ci téléphone lañ koy tegee. te gis nga mbirum yàqalante. nga sunu Sénégal gi ñoo ko moom. waaw suñ ko yàqee suñ ko taalee suñu bopp lañ ko yàqal. suñ ko defaree suñu bopp lañ ko defaral. tey jii bu fekkente ni opposant bi. moom balaa moo wane ni moom opposant la. dañoo war a dem ba toll ci. muy liggéey ci suuf. liggéey la muy liggéey. yaa ngi dégg. ci suuf boole di xaar denc. xaar ba élection présidentielle ñëw. jeunesse bi li ñuy yàq lépp seen alal la. waaw c'est vrai. dafa mel ni bu njëkkoon li waa ji waxoon jamonoy colonialiste yi dafa am benn jàmm boo xamante ne dafa nekkoon di liggéey ci tool bi mu demee ba commencé am espoir commencé yeewu xam ne tubaab bi dañu leen exploité dafa dem ne dafay lakk tool wa léegi tool woowu noonu après benn tubaab daf ko woo di ko nax ne ko tool bi soo ko lekkee pourtant tey say mbokk ñoo fiy liggéey xam nga lu mu ko tontu. dañ ko mais est-ce que ñun jotul. ñun noir yi ñu am sunu toolu bopp boo xam ne ñoo koy bayal sunu bopp di fay sunuy frère mais est-ce que tamit Sénégal jotul ñun ñu am lu mel ni sunu Auchan bopp bi nga xamante ne ñoo ko moomal sunu bopp fii li ñuy jëlee sunum réew di ko fa def di ko jaay di fay sunuy frère aussi te loolu moo fi nekk ñun tubaab bi la ñuy liggéeyal xëy na mer boobu moom la booy sénégalais yi am man moom je suis pas d'accord ci yàq parce que moom laay wax tout le temps ne am réew boo xamante ne amaguñu doole te dañu toll pour liggéey donc li ñu jot a am as tuut bu ñu dof ngir yàlla ak yonent bi ba di ko yàq parce que après dañuy delluwaat à zéro d'accord uma ci taal d'accord uma ci yàq xëy na peut-être am na beneen méthode mooy comme ni nga ko waxee beneen anam boo xamante ne waroon nañ ko mën a génnee jàkkaarloog président gouvernement beeg njiit yi wan leen ne carrément am nañ lu ñu naqari mais pas ñu yàq donc sëriñ bi on est arrivé ci jeexantalu émission bi donc kontaan nañ bu baax a baax parce que li nga fi wax ci njiit yi rafet na injustice bi am ci réew bi dégg nañ li nga wax conseil bi nga xamante ne moom ngay wax opposants yi ak conseil bi ngay jox waajur yi pour ñu téye seen i doom ci kër yi ndax ñu bañ a bàyyi xale yi ñu génn ci tali bi donc sa dernier mot rek en grosso modo la lay doon nga yeewi ñu ñaanal la comme jamono yi waxtu bi dafa gàtt. waaw li may tàggatoo leen dong la mooy yal na yàlla def Sénégal jàmm. amiin. nit ñi tamit nañ delloo seen xel ci seen bopp ci yàlla. tamit ñu bàyyiwaat xel ni. ñi leen di woo ci fitna.
fitna soosu ñu leen di woo seen njaboot tàbbi wuñu ci. dëgg la. ñu bàyyi xel aussi tamit ni li ñuy yàq sunu alal la ñoo ko moom. ñu wëlbatikuwaat te nangoo am kilifa. ñu bàyyi xel ni sunu kilifa yi sunu kanam. sunu kilifa yi sunu kanam it ñu bàyyi ñu xel ñun ñi seen njaboot ñu nekk seen ginnaaw. ñuy yërëmee aussi tamit président de la république. maa ngi lay waxaat ni la. ña ngi lay sàkku njaan ni la. coow lii nga fexe ci sotti ndox mu sedd guy. ndax Sénégal jàmm moo fi xaj te loolu jàmm amu xajul Sénégal. dëgg la baneen bi nga dimbali jeunesse bi. dimbali jeunesse bi. dimbalil jigéen ñi ak góor ñi borom kër yi. Sénégal metti na président de la république. man ñaanuma de du sama bopp tax may wax. waaye am na ci ñoo xamante ni. suñu añee duñu reer. dëgg la président gestul askan wi. sonn nañu. askan wi seet gestu leen jëlal sa tànk bi nga sol ko dugg ci biir askan wi nga xool askan wi sonn nañu. te ñoo la doon jàppale. man nag jàppale la far ak yow du tax nag ma wax la loo xamante ni dama naan la wiiw te fekk na nit ñaa ngi naan déedéet. macha allah président gestul askan wi. di rafetlu yëf yi di gërëm sëriñ bi bu baax a baax di ko ñaanal mu gudd fan lool te wér te yàgg fi ànd ak ay xéwal dellu di remercier aussi encore sunu DG une fois l'homme de l'ombre donc di ko ñaanal moom it télém bi chaîne bi yàlla na dem ba nekk Kocc Barma TV sëriñ bi nga ñaanal ñu ci bu baax ndax liggéey bi am na solo lool parce que damay wax ne gis nga nekkul man li ma nekk bras droit moo tax may wax loolu mais dama xam ne chaîne bu mel ni yombul nga gis ko ci jamono yii nii chaîne boo xamante ne daray folklore sonalu ko daray àdduna yëngalu ko moom tout le temps son combat c'est d'essayer de sensibiliser cette jeunesse fexe xale yi nu ñu yeewoo fexe xale yi nu ñu amee xam-xam fexe xale yi nu ñu liggéeyee fexe xale yi nu ñu génnee ci caaxaan donc combat boobu c'est pas facile mais incha allah man gëm naa ne bés dina ñëw yàlla dina fay donc ñuy remercier encore ñëpp lu fi matadi ak lu ñu fi juum rek ñuy ñaan ngeen jéggal ñu ko te xam ne lu leen neex rek moo ñu taxoon jóg lépp lu fi mat nag sunu borom azza wa jalla la donc di remercier encore samay waajur sama papa ak suma yaay nga xam ne ñooy suma sëriñ donc gudd fan ak wér yàlla na ko yàlla defal askan Sénégal yàlla na jàmm dellu si waat ci réew mi yàlla na yàlla tàppe xol yi yàlla na yàlla saafara li nga xamante ne moo fi ne kawit bi nekk fi tamit yàlla sunu borom gaaw jëli fi ba ku nekk delluwaat ci la mu nekkoon ndax ndaw yi mën a jàpp ci dara am ndaw su jàppee ci dara rek xelam dina dal sunu njiit yi nekk njiit warul tax ngay def lu la neex nekk njiit warul tax nga foog ne yaa ñu moom yàlla moo dogal nga nekk président dellu si sam xel yàlla na jàmm yàgg Sénégal Kocc Barma Events One Love et à très bientôt inchallah xamal ni yow lu yàgg-yàgg di nga mës a wéet ak sa borom yéen ñaar rek mooy laaj ka koy tontu ay waaye rafetal sa àdduna ngir bu ëllëgee sa pànk mën a fees ay xar baax